طريق إلى الجنة TV. jëlee nañ ci amirul muminin abi xafsin omar ibn alxataab yàlla na ko yàlla suñu borom tabaraka wa taala gërëm mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis mu ne naka jëf yépp mi ngi takku ci yéene maanaam bépp jëf boo gis rek mi ngi aju ci yéene waaye naka benn ñeel na bépp nit la mu yéene rek lañ koy fay waaye mu ne képp koo xamante si ne dafa gàddaay ngir yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gàddaayam googu dina ci am yàlla dina ci am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye muy waxal ba tey tamit ne képp koo xamante si ne nii dafa gàddaay tamit ba ngir àdduna maanaam gàddaay ngir àdduna wala mu bëgg a takk benn jigéen nee na gàddaayam googu dina ci am lam ca doon wut maanaam bu fekkee dafa gàddaay ngir àdduna wala takk ab jigéen gàddaay ga loolu noonu mu gàddaay rek la cay am waaye du ci am yàlla du ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo